asalaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ziar jox leen seen wàccuwaay di leen wax ne en tout cas j'adore mon pays le Sénégal dëkk balaa neex jub jubal jubbante am fa. di féliciter bu baax a baax le premier ministre Ousmane Sonko le président du PASTEF ñu ngi lay féliciter si initiative yépp yi nga jël ngir rek waajal élection législative yi li ma leen waxoon am na ñoo xamante ni de wax seeni wax yàq sa wax la ndax ku récapituler waat un peu en arrière xool Sénégal li fi xew diggante 2019 en 2023 sa xol du neex mais lépp nañ ko teg ci fulla ak fayda te fulla ak fayda bi nag mooy focus bi ni def focus bi dafa am solo sama gars yi maa ngi féliciter patriote yépp di leen wax ni focus bi am na solo li ma ci yokk nag lenn la nañ ci yokk challenge focus bi dafay ànd ak challenge ku ci nekk war ngaa tànn sa candidat ku ci nekk war ngaa tànn sa député du peuple man nag ginnaaw ba ma tànnee Guy Marius Sagna ba noppi dama am ku sama xel nekk koo xamante ni jàmbaar la wane boppam bu baax a baax ci combat bi te it déterminé boppam loolu sax xeex ba agsi fii teg ko ci fulla teg ko ci fayda muy Cheikh Bara Ndiaye sama gars yi képp ku ànd ak candidature Cheikh Bara Ndiaye mu nekk député du peuple comme ni ko président Ousmane Sonko boole ci liste yi waaye yow bësal jëm waaye partagé loolu waaye ngir sargal Cheikh Bara Ndiaye ci liggéeyam bu rafet bi nga xamante ni def na ko ci projet bi Sonkoy Jomaay Sonko jub jubal jubbanti la nu wax yow nag kan nga tànn challenge laa leen wax de wane leen seen bopp nag c'est parti. comme dañoo nekk ci focus te damay ñëw vraiment ak booy patriote yi nga xamante ni ñooy bëggee Ousmane Sonko nga xamante ni ñu ci bëri sax xamuñu ndeysaan lu jëm ci affaire élection xamuñu yu bëri intéressé wu leen mais dama leen di fàttali tuuti loo xamante ni xamu leen ko woon ci politique Sénégal ma bëgg booy ngeen déglu ma bu baax booy patriote yi sama copain yi déglu leen ma bu baax a baax ginnaaw bi ndaw si fekkee Macky Sall ci biir avion mu posé ko question ñu ko lu tax ngay rey say ndaw yi réew xam nga Macky Sall ancien président lu ko laaj dafa fekk Macky Sall ancien président moom en tant que sénégalaise mu am droit laaj ki nga xam te ni moom la dénkoon réew mu am droit laaj ko lu tax nga def lii saagawul Macky Sall daf ko posé question comme ni sénégalais bu nekk amee droit laaj Macky Sall lu tax nga defee nii réew mi lu tax nga defee nii bu la neexee nga taseeg Sadio Mané wala nga taseeg diw nga ne ko suñu match bi bu nga doon football bi sàng suñu penalty bi la tax nga raté ko Aliou Cissé suñu coupe d'Afrique bi ñu footballoon Mali ba nga Aliou Cissé suñu penalty bi nga raté woon laaj ko parce que suñu bal la suñu penalty la raté Macky Sall dafa raté ay penalty ndaw si ni ko lu tax nga raté suñu penalty bi jabaru Macky Sall tëb saaga ko ndey xale jigéen bi fayu saaga jabaru Macky Sall noonu la affaire bi demee Macky Sall ni dëj xam na ni ndaw si daf ko laaj te am na droit laaj ko ndax da ko dénkoon yëfam jeex na mais après nga dégg ay saytaane yu bari di wax gis naa ay quelques yu wax naa ndaw si manque de respect président gis naa démb nag li ma tikkee mooy Maïmouna Ndour Faye dama ko dégg démb muy wax ak Amadou Ba sax tonton mi dafa des ci lu bari waaw dafa des ci lu bari ci tonton mi parce que gars yi dañuy fàtte quoi des fois dañuy fàtte Amadou Ba nga dégg kii di wax Maïmouna Ndour Faye naan un ancien président ndaw si di ko manqué de respect ñun ana worma Sénégal maam jël affaire bi yóbbu ko foo xamante ni yëfu hypocrite yëfu naa fekk pire démb boo dégloo Maïmouna Ndour Faye mais ñu bëri dañuy fàtte Sénégal dañoo gaaw a fàtte bi Sénégal bokk dañ ci ñi dàq a fàtte doo comprendre ma defa dama nit ñi non mais attends damay fàttali booy patriote ma leen wax benn mbir gis na Maître Abdoulaye Wade bi mu nekk yore Sénégal socialiste yi nekk fi Abdoulaye Wade dem fi en 2007 États-Unis ci benn sommet Barthélemy Diaz bi moo ko fa fekk ci biir ay nawlem ci biir ay gor di ko saaga di ko yuuxoo boobu moom mi ngi nekk président de la République du Sénégal xam nga Macky Sall ancien chef d'État la mais boobu Abdoulaye mi ngi nekk président de la République du Sénégal Barthélemy Diaz fekk ko aux États-Unis mu taxaw Barthélemy Diaz di ko saaga ànd ak ay nitam di ko daggal wax ko lu ko neex te boobu Macky Sall Abdoulaye mi ngi nekk mag
yàgg ànd ak baayam mu naaw sax ni Abdoulaye du ko ngénte moom waaw mu naaw ni Abdoulaye moo ko ngénte mu def ko loolu noonu biir États-Unis te Abdoulaye nekk président te boobu ñii ñëpp ñi ngi fi maanaam bu ñuy wax naan des fois bu ñuy wax ci Pastef wala yenn yi dafa mel ni Sénégal ay yuuxu président wala wax ak président wala ay sax xeex ci politique dafa mel ni ci avènement Pastef la commencé dafa mel ni bi Pastef ñëwee la yooyu am dafa mel ni bi Pastef ñëwee la yooyu am te Sénégal est-ce que xam ngeen ni tër nañ fi nit tër nañ fi politicien PDS ku bokk PDS rendi ko est-ce que xam ngeen loolu tër nañ fi politicien El Hadj Amadou Lamine Badji dafa noonu la tudd moom lañ tuddee siège yu PDS bi dañ ko tër dañ ko rendi te moom moo nekkoon président xawma conseil départemental bu Casamance je sais pas yooyu noonu mais moom PDS la woon tër nañ politicien rendi ko Sénégal rey nañ fi ay policiers mais dafa mel ni politique Pastef dafa nekkoon ci résistance di xeex waa Pastef lañ doon rey Pastef reyaatoo waa Pastef lañ doon rey mais dafa mel ni politique du Sénégal xeex ci Pastef événement Pastef boo déggee ñenn ñi di wax loolu mooy vraie hypocrisie Barthélémy Dias fekk na Abdoulaye Wade aux États-Unis yuuxoo ko ci ay sommet ci biir kanamu mbooloo yemul foofu de Abdoulaye Wade topp nañ ko fu mu jëm ci àdduna bi taxaw na ci sommet dem ba war a jël parole taxaw war a jël parole noonu la ko Barthélémy Dias yuuxoo mais noonu la ko Souleymane Jules Diop defee bu gën a garaaw Abdoulaye Wade en tant que président la teewal Sénégal ci sommet taxaw ba war a jël parole Souleymane Jules Diop jug taxaw lu mu waxul Abdoulaye Wade da ko fàtte dem leen sur Google ngeen tàppe wala YouTube ngeen tàppe Souleymane Jules Diop yuuxoo mag Abdoulaye Wade ngeen xool vidéo mi ngi YouTube ba léegi am na ñu ko supprimer mais ba léegi des na fa su ma ko dugalee sama page TikTok dañ koy bloqué moo tax mais mi ngi YouTube ba léegi vidéo bi mu taxaw saaga Abdoulaye Wade yuuxoo ko mi ngi ci kaw tribune bi président àdduna bi yëpp a ngi taxaw fekk Abdoulaye Wade mi ngi war a jël parole Abdoulaye Wade taxaw ba Souleymane Diop yuuxoo ko garde corps yi jàpp ko pamte ko génnee ko ci biti loolu am na fii mais yu bëree bëri ndaw si dóorul Macky Sall parce que garde corps yaa ngi taxaw dafa taxaw posé ko question deful dara lu garaaw mais da ngay dégg ni ko man dégg naa waa TFM dem niñ ko analyser ministre des affaires étrangères ni muy assister ndaw si noonu lay war a assister bépp sénégalais bu nekk à l'étranger bu am problème sénégalaise bii dafa am problème ak koo xamante ni am na immunité ndaw si am na immunité ñu jàpp ab sénégalaise affaire def tollé dans le monde ndax ki mu joteel la mu am assistance nguur réewam taxawal ko comme réew mi ni muy taxawalee sénégalais yi am problème Maroc bañ delloo si leen comme réew mi ni mu taxawalee sénégalais yi nekk Libye bañ delloo si leen Sénégal ci diggante bi ñu faloog léegi plus de 1000 sénégalais yu nekkoon ci ay prison ay jafe-jafe Libye Maroc ak yeneen dëkk delloo si nañ leen ñi ngi organiser pour indi sénégalais yi ne Liban instant bii nii donc sénégalais fu mu munti nekk ci ay jafe-jafe mu def toole comme nii surtout nga am problème ak un ancien président la bi Macky Sall bi problème bi amee dafa dem këram tëdd nelaw ndaw si ñu téye ko Sénégal dafa toog di seetaan du seetaan day taxaw doomam loolu mooy dëgg mais boo leen déggee ñuy wax dafay mel ni yi am ni yëpp ndeysaan tey la am Sénégal tey lay soog am dafay mel ni xeex ci politique Sénégal ci avènement Pastef la amee tey Pastef dañ doon subir Pastef mosuñu def dara dañ doon subir ñoom waa Pastef lañ doon jàpp waa Pastef lañ doon rey waa Pastef lañ doon traqué doomu waa militant Pastef ñoo nekkoon bitim réew mun ñoo dellu Sénégal militant Pastef ñoo doon jëf ay faux compte di bind parce que boo bindee ci sa tur ñu jàpp la tëj la ci kaso bi donc ñun ñoo doon subir te ba léegi nii sax dañoo nekk ay démocrate continuer di subir mais booy ma xamal leen ni seen dëkk bi bëri na hypocrisie Abdoulaye Wade en tant que chef d'état amul lu mu daju Macky Sall nekkatul chef d'état ñun ak moom ñoo bokk yem man fu ma dajeek moom dinaa ko ni yow suñu doomu sénégalais yi nga rey foo ko teg te noonu la war a demee Macky Sall mënatul am jàmm ci dundam c'est fini. salaamaaleykum waa ma ne princesse man ngay fenal kii nii bët bi daa nekk man xanaa bët bi man dong man maa ko fi am nit ñi dañ maa pirate nga jël sama bët bi dugg ci live ba nga ne man la princesse yow man ngay fenal bala 17 passé duma ci boole benn wax man damaa nekkoon ci live boobu am ko ma pirate bind ci turam bëgg fàllu jël bët bi def ci ba pare dugg foofu ñuy saaga ak yooyu man ngay jaxas wax ak man wax naa bu yàgg may mën a dégg na ma bu may mën a bu sa dégg na ma bu yàgg princesse man ngay fenal ba le 17 passé man ngay attaqué baax na aw ma dara lu ma wax bu le 17 passé di nga jàkkaarloog man xale du nettali baaxul ay gune ndaw topp ay mag rek fu ñu dugg nga dugg fa
waa baax na attaqué nga koo xam ne bu la 17 passé incha allah ba ñu jot ensemble ba pare di nga xam muy la guerrière ak Max Fall ak visa info nga dem nga ne man est-ce que yéen kii patriote yi man la xool leen ndax man la daa nekk man dong maa fi yor bët bi waa baax na da nga jàng fen rek xaaral ma jàng. salaamaaleykum les patriotes nuyu naa leen ziar naa leen di leen jox seen wàccuwaay tey nag dama lay indi nouvelle bu neex nouvelle bi nag mu ko jógee ba Chine ndax ku xam Huawei xam ko si nouvelle technologie bi kooku nag moo lëkkaloog waa port autonome de Dakar ànd ceeg Waly Diouf Bodian ak équipe am ñu signé benn partenariat boo xam ne kan moo ci bénéficier le peuple sénégalais ànd ceeg borom jub jubal jubanti son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi leen di wax bon vent. yaa xëy jooy doo dem yaa xëy jooy doo dem yaa xëy jooy doo dem araw bu ma defee nii kenn du ma xàmme bu ma kenn yóbbu nag waxuma tudd ma kenn dama ne yaa xëy jooy doo dem loolu daal laa wax fa laa yem bu ma kenn yóbbu te tàmbali na bu sono di ma sosal naan ma focusul maa ngi focus le 17 majorité écrasante à l'Assemblée nationale am na ko taxawoon daal balaa présidentielle di jot mu ne forcément y aura deuxième tour parce que Sénégal fii kenn du ko mës a gagné ak premier tour seen Ousmane Sonko joxoon ñu Diomaye mu ñëw doon son excellence Bassirou Diomaye mu ñëw taxawaat tamit ne y aura pas d'élection ci benn soirée papa yaay toog doom tonton tante nijaay tonton ñëpp nekk ca salle ba mu wax loolu élection ñëw am ñu ñëw gagné ko à 70%. 54 yi dañuy fen yaa xëy jooy doo dem yow nga ñëw élection am 1 nangam focus leen majorité écrasante à l'Assemblée nationale le 17 novembre pour Pastef Seydina Ousmane Sonko. non député moom daa commencé neex te demaguñ fet li ma ci gën a marqué maanaam handicapé maanaam ñu ne assemblée lu mës ta am depuis Senghor ba léegi da ngaa mës fi am moom ku ñuy buux mu war a dem doon député ci biir assemblée boo waree wax kaasal askan wi wala mu war a kaasal handicapé ñu buux ko mu ñëw taxaw wax loolu day wane ni réew mi ñëpp a yam loolu moom acte bu rafet gën ci def wallahi daf ma marqué trop waaye nag lu coow li bëri yéen ñi nga xam ne yéenay député Touba yi jàpp Mbàkke boo leen royee ci député bu njëkk bii fi nekkaloon Pastef dara du yëngu moom ni mu doon doxee daa baax teg leen fi mu teg tànkam xool leen ko boo leen doonee député ngeen teg fa seen tànk dara mit bu ngeen demee aéroport yéen ñi fay voyager chariot yi ñu utiliser keet yooyu ñi évaluer ne 8 milliards lan soxla yow ministre bi nga ne non je vais acheter valeur 23 milliards déglu leen baax li may wax te 8 milliards lan soxla de ci matériel waaye jënd matériel pousse nga ne da nga koy def secret défense ñi dem ba fexe ba li jënd seen cachet secret défense ne ko ci teel joxe ay marché fictif avance gars yi plus de presque léegi mu mat 2 ans ku ci ko waroon na livrer entre 3 et 6 mois am na si ñaar ñoo xam ne pën a livré guñu ko te jox nañ leen lu mat 7 milliards marché fictif la ma tudd ko ci rajo bi xëy 2 jours après ñu ne ma waa ji dawoon te am na ko mu woo naa ko bàyyi wax sama ministre mu bàyyi ma man jàpp ma ko de li mu def laa jàpp c'est différent aw ma benn problème ak moom li jëntiwu ma ko mais suñu xaalis la ñuy topp enquête baa ngi en cours te dina leer nañ kon salaamaaleykum patriote yi maa ngi leen nuyu di leen ziar leen jox seen wàccuwaay focus le 17 yàlla nañu yàlla may ndam incha allah yàlla sax dafa ñuy may ndam parce que yàlla dëgg la àndal mais vidéo bi dafa sérieux te ci Seydina Ousmane Sonko la jëm sell maay Seydina Ousmane Sonko génnal nga wax ak ëxlu bi parce que nii nga ñu jàppee jatak ñu lewet looñu ba ñu mel na yomb duñu ko nangu parce que patriote yi koo wax ñu laa ne ma Malick yow yaa ñemee wax Seydina Ousmane Sonko dëgg lii mooy lan TikTok baa ngi lewete lewet Instagram Facebook lewet ne yomb te yow mosoo ñoo xam ci yow ñun salfaañe nga ñu xamee ñun gars yi di fen ñu leen teg ci axe di leen baj-bajal lii may wax nag sama xol laa ko tibbee Seydina Ousmane Sonko génnal war naa ko ci yàlla Seydina Ousmane Sonko gudd nga ba mënuñu laa tëb gàtt nga ba mënuñu laa buruxndu mais tey da nga dégg dëgg yow Seydina Ousmane Sonko yow xoolal bu kenn dugg samay commentaire naan mën a oyof du oyof ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak sa nguur nag laa wax gis nga lii ma lay wax boo ko déggul ñun danañ def ñun suñ méthode bi ñu xam ñun yow xam nga ñu yow Seydina Ousmane Sonko bëgg nañ la bëgg goo xam ne si ñii di la duulal duñu leen bàyyi muy dem su may jooy nag ñu naan daa gaaw a jooy ak yooyu xol sama xol a baaxul man
je te dis une chose yéen patriotes yi nekk Sénégal yéen laay wax kenn ku ci nekk dama nga xeex jeeg sa moroomu patriote Seydina Ousmane Sonko dana génn ci nii wala ci naan man maa ngi dem man xeex na ku nekk xeex ak sa moroomu patriote su ko defee mu génn. yenn yi du yëfu gentleman yëfu yambar la ku wóolul boppam rek moo koy def mais Pastef wóolu nañ seen bopp xam nañ fu mu jëm te xam nañ ñu ëpp ci askan bi ñoom la ñu àndal kon nag bu ngeen defee intox ak ay théâtre parce que loolu ngeen xam quoi ay jeu de yooyu ak fooy askan bi wala ngeen mag buy jaaxaan di saw salaamaaleykum wa rahmatullah gars yi tey le mercredi 9 octobre di ziar ñëpp Sénégal yëpp ak patriotes yi man la seen frère Xësbu Sonko di wax ni focus bi def na effet nag def na effet bu baax a baax parce que am na ñoo xamante ne nii tey la def 72 heures xam nga li ma la wax wala boog tey la def 4 jours 5 jours yoo xamante ne nii kenn tudd leen plateforme yëpp dal leen a ignoré kenn déggu leen nag ñi ngi waaj dem ci élection ñu bëgg a def tur ku ne xam na ni am na ñoo xamante ne nii dañ leen yóbbu recours ci conseil constitutionnel mais démb El Malick li mu wax leer na nañ Pastef taluñu loolu defuñu kenn recours na ñëpp ñëw bokk ñu duma leen loolu ku wóolu sa bopp yaa koy wax ku ne xam na ni élection yi fi daan am da ngay gis yi faagaagalay adversaire politique loolu ku wóolul sa bopp yaa koy def te résultat yi ba mu dalee ci local yi ci législatif yi ci présidentielles yi ñoom xamoon nañ bu baax la ñuy def parce que askan bi ànduñu ak ñoom mais ñun askan bi dañoo ànd ak ñun te incha allah on aura la majorité écrasante à l'Assemblée nationale. kon nag li ma ci gën a metti rek mag bu jaaxaan di saw sa bopp nga ko def ak Walfadjri nag buñ ci tudd nga xamante ni Walfadjri doxewul noonu liggéeyul noonu télé askan bi la kon tey suñu ñëwee génn benn notice ne conseil constitutionnel dañu ne waa joojee nga xamante ne nii kenn tudd ko boobu ba léegi dafa am ak yoon justice ñu ne dañ ko def recours dañu ko def recours beneen kii la jógee ñu ne bokkatul ci élection yi ñoom la rek ñun loolu duñ ci jubilé duñ ci kontaan duñ ci ree duñ ci mer ndax démb rek El Malick wax na ko ñun taluñu kenn defuñu kenn recours ndax ñun xam nañ li ñu yor Walfadjri nag lii bu fekkente ne information bi ci yéen la jógee askan bi ñu ngi leen di xaar parce que yéen liggéeyu leen nii joobeewu leen nii quoi bu fekkente ni nag kenn ci yéen dañ ko jënd pour mu jouer jeu de yooyu quoi pour dawal affaire bi fausse information après génnaat si le temps nit ñi am ñu ko tudd waa jooju noonu loolu Walfadjri joobeewul noonu kon nag focus bi daf na effet focus bi dafa def effet kon nag gars yi kon nag dañ ciy continuer le 17 incha allah bu nu gestu kenn bu nu xaar kenn taluñu kenn dañuy nekk suñu bopp dañoo soxla suñu bopp jubal jubanti président Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko majorité écrasante à l'Assemblée nationale loolu moo doon message bi ci ngoon gi ñu ngi nuyu ñëpp di leen bëggee salaam.